asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen siyaare mbokk internet yi di leen jaajëfal di ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak kilifa diine nekk bi Sénégal yëpp suñu borom yàgg leen fi ba bépp mission boo xam ne am nañ ko ci diine suñu borom may leen fan wu gudd ak wér gu yaram bañ àggale ko. di nuyu tamit ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci 4 plateformes yi may bëgg lim muy YouTube Facebook Instagram TikTok ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaare di leen ñaan ngeen wéy di abonné ci seen yi tey partage vidéo yi. bu ko defee tey jii waxtaan bi ñu indi dañ koy indi ci dénkaane bi nga xam ne sëriñ mag bi dénkoon na ko képp koo xam ne da ngay wut xam-xam ñeenti mbir yoo xam ne nii daf la koo dénk mu wax ne na nga ko ci jiital la wax ne dafa wax ne na nga ko ci jiital booy sàkku xam-xam ndax dana waral nga texee ci ak njub. bu ko defee nag moom lay tàmbalee ni di wax kon bi ci njëkk moom dafa ne na nga ci jublu génn ci dañ ci ak réer ndax kon xam na ne ak réer moom problème yu baree bari yoo xam ne am na ci àdduna bi li ko sooge mooy ku réer nit ku réer ba noppi ñu jox ko pouvoir boo xam ne nii maanaam ëpp na ko doole bu ko defee muy tañax di def ay mbir yu baree bari. ak réer tamit bokk na ci nga nekk magum jëmm fii ba pare sa diine lu baree bari xamoo ko ci li nga ci war a def sax xamoo ko li nga war a def ci sa diine xamoo ko loolu ak réer la ak yeneen ak bañ a jàng dara xamoo nga xam ne xamoo dara da ngaa réer yow daal bu nit ñi bu lislaam jëme fee ci wàllu xam-xam yow xamoo ci dara yow daanaka loo ci def sax doo xam nan nga ko war a defee ak lan la ci faratay ak la ci sunne ak yooyu yëpp loolu dafa nekk loo xam ne ni ba tey dañ koy considéré ci ak réer comme mu ne na ngeen ci jublu dañ ci ak réer loolu sax yéen a ji li muy wax mooy ndax dafa am ñoo xam tamit dañuy jàng ba pare defuñu ci lu dul di werante ñi nga xam ne ay woykat nasu lañ ak di pogare ak ñi nga xam ne ay feq lañ nekk di werante ak ñoom ak di jonganteeg feq ñi nga xam ne dañoo jàng ngir di wane ne damaa jàng beneen bi tamit ngay werante ak ñoo xam ne daanaka dañoo dese fa toll di werante ak ñoom loolu moo tax xëy na muy wax ne na ngeen ci jiital yi te bàyyi yooyu moo tax mu ne awwalaha xuruuju min dalaali bi ci njëkk na ngeen ko def ngir génn ci ak réer ñaareel ba nag mu ne nañ ci jublu jariñ bindee fi yàlla yi bi nga xam ne moom lañ ci nit ñi gën a gis bi seen nit ñi di ko def mooy koy sakk xam-xam ba pare dem di ko jàngale kooku dafay jariñ nit ñi ak ki nga xam ne day environnement bi nga xam ne day tax nit ñi mën a jàng bu baax mu di ko toppatoo lu ci mel ne ay école ak ay daara ak ay fournitures yi nga xam ne xale moom la ñuy jàng ak bu dee ko xam ne dafay jàng ci daara wutal ko ay téere loolu lépp ci jëriñ ci jàng la jëriñ ci mbindeef yàlla yi lu yaatoo yaatoo loo xam ne xëy na buñ ci bëggoon a def benn vidéo rek sax du tax mu fees waaye dañ koy tënk rek ginnaaw yooyu ñeent la njëriñ mbindeef yàlla yi tamit bokk na ci di yombalal ñi nga xam ne ñooy jàng bañ sawar ci nekk di jàngale bañ sawar ci ak tamit béréb ya nga xam ne fa lañ koy defee tamit ñi nga xam ne yàlla may na leen mën ko defar ba pare di taxaw nit ñi loolu lépp ci jëriñ mbindeef yàlla yi la. bu ko defee mu dikk ci ñetteel bi mu ne bu ko defee foofu dafa wax ne zani nafu xalqi sil jalaali bu ko defee day dikk ci ñetteel bi salisa mu ne ihya ulil ulumi ñetteel ba nag nañ ci jublu dundal xam-xam moom daanaka mooy li nga xam ne sax yu ci bare bari yoo xam ne waxoon naa ko ci njëriñ bi ne fi da ci bokkale ndax dundal xam-xam bokk na ci continuer di ko jàngale di bind ay téere di fi bàyyi di tabax ay école di jàppale ñi nga xam ne ñu jàngale ci école yi ak fépp foo xam ne rek képp koo xam ne gis nga ko mën nga ko dimbali ci am njàngam ba mu sore rek loolu lépp ci dundal xam-xam la muy li ko waral mooy boo xoolee àdduna lépp loo fa gis rek nit ñi téye ko ba léegi ay génération ñoo ko téye woon di ko jokkalante ba agsi ci ñun par exemple yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu fi nekkee ay génération la ba agsi fii te alxuraan ji ci moom la wàccoon yaakaar naa kon génération bu ci nekk def nga li ci war ba mu agsi fii ci ñun ak téere yi nga xam ne maanaam yonent bi nga xam ne moom la ko yàlla yónni woon lépp muy diine islam li ko ëmb yëpp ci wàllu xam-xam loolu lépp ñu téye ko ba agsi fii kon loolu dundal xam-xam bu ko nit ñi bu ñu ko ñooñu defuloon kon du agsi fii kon moo tax mu ne ñetteel bi nañ ci jublu dundal xam-xam kon loolu mooy ñetteel bi mu ne war rabi wal amalu bil maalumi ñeenteel bi nag mooy nga jëfe li nga jàng nga jëfee li nga xam ne moom nga jàng loolu nag yaakaar naa mooy li ci ëpp solo ndax am na fu mu doon wax naan képp koo xam ne am nga xam-xam te doo ko jëfee yaa ngi mel ne mbaam mu sëf ay téere kon jàng xam-xam ba noppi doo ko jëfee lu doy waar la loolu nag xoolee ci jamono ji nekk bari na lool yaatu na lool bu ko defee nag loolu di ci tënk bu baax fexe ko bàyyi xel di ko jëfee képp koo xam ne yaa ngi jug di jàng rek ñeent yi nga bàyyi ko xel comme ni ko sëriñ bi waxee ne da ko jëlee ci
say li seyxina sarruqa baytaanihima yu rabbiyaani man hawa tafaxuma képp koo xam ne nii nag déglu nga ko ñaari bayt yi dana yar képp koo xam ne laq nga ak dégg da nga xam fi mu bëgg a waxee walla wax di wane ne moom toujours loo xam ne da koy indi ci téere yi nga xam ne moom lay bind rek toujours source bi da koy indi ki nga xam ne moo ko def da koy indi comme bu dee tasoo si xaar yaa ngi ko dégg ma imaam wax fii ak téere ji des yëpp comme ni mu koy misaale ki nga xam ne moom moo ko ci moom la ko jëlee bu ko defee nag kon loolu dafay nekk lu am solo yi képp koo xam ne yaa ngi sàkku xam-xam rek nga bàyyi ko xel bu ko defee defee li nga jàng moom buñ ko xoolee ci cadre diine mooy li nga jàng nga jëfe ko waaye fi ne nii buñ ko xoolee tamit ci par exemple tey dañoo nekk ci réew moo xam ne administrativement buñ ko xoolee ci ñi nga xam ne ñuy liggéey ci li nga xam ne ñoo yor destin nit ñi war leen a nit ñi war a maanaam yor destin nit ñi mooy ñoo yor lépp li nga xam ne moo war a defar dëkk bi ñooñu tamit dafa am ay lu leen tënk dafa am loo xam ne dañu ko jàngoon ba pare dañ jox leen am réew boo xam da ngay liggéey benn poste ci administration wala nga nekk ministre wala nga nekk juge bu ko defee juge bi tamit bu dee àtte kon day sukkandiku ci li nga xam ne rek mooy kiyam mooy li nga xam ne jàng na ko texte yi nga xam ne moom moo ko réussir moo ko tënk ci loolu lay sukkandiku waaye du jaadu muy jël xalaatu boppam di ko àtte nit wala ko xam ne da ko mere bu doon àtte ñaari nit tamit te kenn ki saago sax bu gisee ne ki ko saaga moo am dëgg maanaam dëgg nga xam ne moo ko taxoon mu koy àtte waru ko cee wutu tax mu xañ ko waaye bu paree tamit saaga yam ko saaga mën na ko lijjanti ci beneen côté waaye li ma bëgg a wax mooy waroo mere nit rek ba tax nga koy àtte ci mere mi nga ko mere waaye da nga koy àtte ci texte yi nga xam ne moo ko tënk kon loolu lépp tamit jëfe ci li nga jàng jëfe li nga jàng da ciy feeñ bu dee ki nga xam ne dafa nekk ci beneen poste ci administration bi tamit nga xam ne dafa yor poste boo xam ne nit ñi dañ ñëw ci moom di lijjanti ay mbir wala ay kayit lu mën a doon kooku tamit li ko tënk mooy képp koo xam ne da nga nekk Sénégal bu ñëwee dafa am droit jël ko waaye des fois da ngay gis ñoo xam ne nii mbir mi dafay jafe ci ñoom lool ba sax dootuñu sawarati ci dem di ko lijjanti ci te loolu lépp lu ko indi mooy ba ngay jàng ñu ne la ba ngay jàng ba war a am liggéey da ngaa waat ne su ma duggee danaa respecté lépp li nga xam ne administration sénégalaise duñ ko digle pour ñu def ko ci liggéey bi gën a gaaw waaye da ngay gis ne ñu bari nañu waat bu nag bu ñu jógee ba ci biir nag di indi yeneen moo tax mu ne kon yaa ngi jëfee li nga xam ne jàng ko dafa nekk lu yaatoo yaatu buñ ko xoolee ci côté religion kese dafay xat waaye boo gisee ne lépp li nga xam ne tamit nit ñi dañ koy jëfandikoo ci àddina bi muy loo xam ne ni njàng moo la fa teg place ma nga ne dafay yàlla nga jaar ci li nga xam ne moom nga jàng nga di ko jëfe bu ko defee day tax société bi yëpp dañuy nekk jàmm ndax yaakaar naa ne ñi nga xam ne dañoo nekk ci ay poste ay policier ay juge ñi nga xam ne dañoo nekk ci intérieur maanaam képp koo xam ne dafay yëngu ci wàllu teg der ci àdduna bi wala sax ci Sénégal bu ko defee ñooñu kenn ku ne li nga xam ne moom la teg si rek boo ci lay am yu ci bëree bëri mën naa bañ a am waaye léeg-léeg da ngay gis yoo xam ne ay problème la yoo xam ne li koy indi daanaka ñàkk respecté loi yi bu ko defee loolu dañ ko gën a seetlu nag ci régime bi nga xam ne moo fi nekkoon 2012 bu 2024 gis nañ ci yu bëree bëri yoo xam ne amoon na ci yoo xam ne bu fekkoon nit ñi fi ñu ko doon def respecté woon nañ loi yi yooyu mën mënoon naa bañ a am mënoon naa ñàkk kon nag loolu mooy ñeent yi nga xam ne sëriñ bi indi woon na ko di leen ko baax yéen ñi nga xam ne ñëpp da ngeen di jàng bu ko defee nag loolu dafay nekk loo xam ne nii dafa jara bàyyi xel ndax nit ñi toujours dañuy topp yoo xam ne nii jàng ngir daanaka am xam-xam boo xam ne nii da nga koy def ngir progrès wu wala nga am daraja ci nit ñi yooyu yëpp da ngay gis ñoo xam ne dañ koy def ak di werante ak foo leen fekk ñu indi ay xibaar yoo xam ne kenn laaj leen ko yooyu yëpp sëñ bi da koy tere ci kuy jàng nga xam ne boo ko def rek da nga ko war a def yàlla tax da ngay indi sàkku leen xam-xam li wee ci lay ngir jëm yàlla loolu yàgg na koy wax ci ay téeram yoo xam ne nii dafa téere xam-xam la kon mbokki xarit yi foofu la ñuy yem ak yéen tey ci waxtaanu bis bi bu ko defee ñu ngi leen di ñaan ngeen wéy di amane ci seen yi nga xam ne moom laa limoon ci njëlbeen ki muy YouTube Facebook Instagram TikTok jërë ngeen jëf soo ak jàmm asalaamaaleykum